si Ousmane avait raison ou a raison sans savoir qu'il a raison. Si Ousmane avait raison ou a raison sans savoir qu'il a raison. waaw ci ni mu ko waxee dégg ni peut-être que am na benn dette cachée. À partir de cet instant damay commencer di poser wu la question si Ousmane avait raison et c'est possible si Ousmane avait raison ou a raison sans savoir qu'il a raison waaw ci ni mu ko waxee dégg ni peut-être que am na benn dette cachée ñu wax ko sans même fouiller ni réfléchir ni même mu comprendre les tenants les aboutissants du montant ak le truc caché mu génn wax parce que bi muy wax il n'a pas avancé de chiffres falsifié nañ def nañ et a laissé tout le monde kenn ku ci nekk dem ak li nga am mais si Ousmane a raison qu'est-ce qui va se passer on serait obligé de tout redémarrer de tout reprendre à zéro que le régime bi fi nekkoon que le régime bi fi nekk tey que les Sénégalais yi contesté depuis le début jusqu'à présent dinañ commencer xool sur quelle base la lii mën a amee et que inquiétude bi ñu ci am moom la FMI mën a am parce que FMI c'est pas que pour le Sénégal FMI dafa coiffé ay réew yu bëree bëri et que su fekkee ne seeni ni am na possibilité def un rapport falsifié génnee sa ay chiffres caché ay dettes cachées ba nga xam ne seen tey jii dina mën a profiter à un État à un régime donc ñaata pays ñoom ñoo mën a bénéficier wu ci loolu combien tey jii de pays africains yoo xam dañ leen di accompagner ou sax des pays européens yoo xam ne mën nañoo profiter ci loolu début d'enquête la c'est pas à négliger FMI du mën a bàyyi loolu parce que si c'est avéré alors c'est la raison si c'est avéré ñaata dëkk tey ñoom ñoo mën def c'est la raison pour laquelle il a demandé à ce que ñu indi ay réponses sur cette dette cachée bi nga xamante ne montant bi moom nga bu ko defee nag ñoom ñu mën a daal di ñëwaat pour jéem a financer benn programme. Mais Fatima c'est pourquoi ma def ay interrogations ne la si Ousmane avait raison et pourquoi FMI doit être très prudent par rapport à ça parce que mën nga ko xool mu nekk benn début d'enquête boo xam ne si mën na la mener à de ce que nga retrouver que ni fi mu toll nii en Afrique rien qu'en Afrique subsaharienne rek que ni la dette cachée mën na dem presque à 10 000 ou 500 000 milliards donc pour ça FMI du ko négliger mais ñun aussi waruñu ko négliger tous les experts financiers waruñu ko négliger parce que war nañ taxaw ci lii jéem a xool ubbi ay enquêtes jéem a calculer waat revoiraat les choses defaat seeni ay calcul xool comment cela est possible et bu fekkee c'est possible le régime bi fi jàll ils ont été extrêmement qualifiés et de ay professionnels de haut niveau lañ comment ils ont réussi à faire ça et que bu amee ñan ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw di mën a calculer les chiffres ba mu tolloo ak ñoom li ñu bëgg pour présenter un rapport à la Cour des comptes mën ko présenter le président la mën ko présenter aussi à FMI donc c'est un problème à très grande échelle donc li ñu mën a wax mooy ak prudence mais si tey jii dem nañ ba gis ni kat Ousmane avait raison lan moom moo mën a xew non seulement ci le régime bi fi jóge lan moo mën a xew ci ñi nga xam ne si ne ils ont contesté les chiffres et que war a dellu si waat pour joxewaat d'autres chiffres ou d'autres calculs wala yeneen réaction yu war a mën a différent ça sera très bizarre pour man ak keneen ku mën doon mais il faut que quand même damay dem ak bénéfice du doute. Très bien. jàpp ni peut-être que c'est important. Ousmane peut avoir raison sans le savoir. Parce que dafa précis si tey ji dañ dem ba ne 4500 milliards man pour man à partir de ce montant à partir du sorti et représentant bu FMI à partir de la Cour des comptes damay commencer nag taxaw poser la question. Est-ce que Macky il avait le rapport de l'IGF non. Ouais mais est-ce que non bi muy wax il avait le rapport de l'IGF. Si sur cette base là la génn def conférence de presse maintenant ñëpp ne nañ xaar Cour des comptes bi nga xam ne mooy certifier les comptes. waaw mais léegi nag rapport Cour des comptes. di wax rek te li mu wax lépp day fen wallahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fen yëpp day fen. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm mais gars yi Kader mii nii est-ce que ça va Kader est-ce que Kader mii nii moo ngi si jàmm quoi moom tout tranquille Kader yow bëgg ngaa wax dëgg mais yow da nga ñemul wax dëgg quoi lan mooy Ousmane Sonko mën na wax dëgg sax te moom du xam na ni wax na dëgg quoi yow bu fekkee da nga bëgg a dëggal ni Ousmane Sonko wax te ñemewoo koo dëggal yow dañuy leeralal quoi li nga wax nan la mën a nekkee nit mën na nekk di wax ay dëggam
dëggam quoi di ci jublu ci di wax dëgg quoi ñëpp xam na ne yow yaa ngi wax dëgg yow miy wax ji xam nga ne yow yaa ngi wax dëgg ba pare yow ngay wax dëgg bi ba pare yow xamoo sax ne yaa ngi wax dëgg bi quoi te yow nga jublu si wax dëgg loolu nan la mën a nekkee yow nga taxaw jubloo wax dëgg di wax dëgg te yow mënoo xam ne ndax mënoo xam ne yaa ngi wax dëgg quoi xaw ma sax nan laa ko mën a expliquer mais Kader mii nii est-ce que nit la Kader bu fekkee ne yow Kader yow xam naa ne yow moom ins bi moom lépp jàmm quoi mais tàppet ragal moo la jàpp ba ñeme wax dëgg bi xam nga dëgg bi fi mu féetee xam nga li nga war a wax bu baax a baax da ngay dof doflu ci kaw nit ñi chaque émission nag nga def ci genre wax yi nii quoi nga wax ci sa genre wax yi nii Kader xam nañ la bu baax a baax xam nañ yow xam nga dëgg bi fi mu féetee waaw xam nga ko bu baax a baax mais yow da nga ragal da nga tàppet moo la jàpp ñoom Bamba bu ñu sëkkatalee rek ak soxna soos noonu xaw ma sax nu mu tudd bëri wax booy bëgg a dee bu ñu sëkkatalee rek yow da ngay réer quoi dellu ginnaaw même fekkee ne da nga bëgg a wax ne Ousmane Sonko moo wax dëgg boo commencé gars yi sëkkatale rek da ngay daw res pourquoi Kader nekkal góor yàlla xanaa gisoo ni nga toll plateau bi yaa ci ëpp te kenn rek moo la fa mën a jëlee muy Bougane Gueye Dany pour lan ngay xof pour lan ngay jéem a daw res fekkee da nga bëgg a wax ne Sonko dëgg la wax ne Sonko dëgg la wax looy ragal mais Sonko bu fekkee ne dëgg la wax tamit tu xamul ne moom dëgg la wax affaire yooyu noonu Kader nekkal nit yéen bëgguma woon tuddee seen plateau bi comme ni ko gars yi di tuddee quoi ay kër dof yi ay affaire yooyu noonu bëgguma ko woon def quoi mais est-ce que duma ko far def quoi comme ñëpp ndax man maa ngi commencé gis loolu quoi maa ngi commencé gis ne yéen waa kër dof yi ngeen quoi ay dof ngeen quoi gis naa nag ay gars yi di ko kaas même Ameth Ndoye dégg naa barki démb rek mu koy kaas naan say moroomu journaliste si ñooy taxaw naan kër dof yi non Ameth Ndoye yéen a fi def ay jëfi dof di fi wax ay waxi dof ñu tuddoo leen dof yi après mu jeex quoi wéroo leen billaay Sen TV bu Ousmane Sonko amul woon duñ am benn programme duñ am benn débat duñ am dara luñ def ñoom seen lépp Ousmane Sonko la moo leen di jox ndekki di leen jox añ di leen jox reer seen lépp Sonko la bu amul woon noonu nan ngeen di def quoi jéem leen na xool leneen jéem leen na xool beneen programme ngeen xool beneen niis boo xam ne da ngeen ciy jéem a yëngu quoi yéen xanaa comme li ma wax démb rek nee naa Sonko moo ngi dundal ñu bëri te xamu ko quoi Sonko moo ngi dundal ñu bëri xam na ko sax xam na ne moom moo ngi dundal ñu bëri waaw mooy ñu ko bëgg ak ñu ko bañ moo ngi dundal ñu bëree bëri sax mën naa mu xam ko mën naa xam na ko sax moo gën a xam ñu bëri ñoo ngi dund ci barke Ousmane Sonko moo xam journaliste chroniqueur youtubeur tiktoker ñu bëri ñoo ngi dund ci barke Ousmane Sonko nit da koy saaga ba mu tooy xepp weer dee ñu fay ko salaire mu dem yoonam job la quoi noonu la fa demee démb rek jaatal naa si affaire yooyu noonu mais yàlla baax na Kader nekkal nit nekkal góor yàlla Kader nekkal góor yàlla plateau bi yaa fi ëpp kenn ëpp la foofu doole soo bëggee wax dëgg waxal dëgg ba mu neex la kenn bu mu la jëlee ci ay dëgg di la jéem a yóbbu ci ay fen Kader da ngay commencé wax dëgg gars yi sëkkatal la yow ngay daw di bruux nu mu fa demee nii xanaa sa fonkalaa bi amoo njëriñ kon Kader nekkal nit waay nekkal góor yàlla waay nekkal jàmbaar gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf